pour que ñu mën a ànd ci xeex boobule kon ma jàpp ni que ni les actions diplomatiques bi président Ousmane Sonko di doxal ci biir sous-région bi nañu ñaan yàlla may ñu fekkee may ñu tal ba ñu gis les avantages réels de ce grand chantier qu'il est en train de poser pour l'unification de notre espace pour la pacification de notre espace et pour le développement de notre espace te gëm naa ni fi mu teg tànkam bu ko teggiwul léegi ñu jëriñoo ko. d'accord alors man fi may orienter sama question Lamine Darou mooy Abass def na analyse bu am solo par rapport ak fond beeg forme bi mais tey dañu gis ne ñenn ñi dañuy avancer benn thèse maanaam lan moo tax moom ci sous-région bi rek lay dem est-ce que dafa mënul dem au niveau de l'étranger est-ce que lu tax nanguwul génn Sénégal donc question yooyu yëpp souvent dafay ñëw loolu aussi ci aspect boobu bëggoon naa nga ñëw fa. waaw question yooyu après da ngay xool ñan ñoo koy posé mooy ñi nga xamante si nii mooy noon yi parce que avant mu doon génn di dem Afrique dañ doon wax ni mënta génn Sénégal kon su eggee Afrique di dem ci biir Afrique ci sous-région bi. c'est normal ñu ne mënta génn ci yeneen pays yi fi mu toll nii su génneen foofu dem Qatar dañ naan ko mënoo dem Amérique kon loolu suñu ñoo bañ ñuy posé question yooyu. mais li am solo moom mooy. lii nii muy dox moom la jaayoon waa projet bi muy panafricain te dara jiituwu ci nag maanaam sooy def ay mbir da ngay dem ci ñi nga taqalool kër tey jii bu ñu tabaskee ba pare nii ñi ngay njëkk a baalu ju àq mooy kër yi sës ci yow bala ngay jóg di dem ci beneen quartier di fa baalu ju àq da ngay dem ci kër yi sës ci yow nga baalu fa àq ba pare comme dañuy toog a toog def 1 an président Mauritanie la njëkk a dem ak dëkk yi ko wër kon am na loo xamante si nii pour ngay dem ci tubaab yi te mu am ci ñi nga dendal da ngay njëkk a dem ci ñi nga dendal parce que mooy li grand bi wax sànq wàllum diplomatie ku nekk gis na fan yi jàll yin ciy wax te boo xoolee ci li président Ousmane Sonko di def nii nga am gis-gis di boroom xel war ngaa xam ne mi ngi togg loo xamante si nii bu sottee danañu xam ne président Ousmane Sonko mooy borom Afrique te daf koy wane ba ci peuple yi ci boppam ñoom président Ousmane Sonko lañ bëgg. tey jii li mu wax nii ci Gambie man dama koy firndeel parce que ñun dañuy jot appel téléphonique bu ne man ñu bëri ñu may woo ay Gambiens lañ yu nekk ay Angleterre. ñi nekk biir Gambie. nga xam ne dañuy suivre suñu ay vidéo di topp combat bi di topp projet bi ba ci biir combat bi mu metti day am ay Gambiens yoo xam ne dañ lay envoyer xaalis pour ngay jënd connexion. kon ñoom ci biir Sénégal ci lañ boole seen bopp mais tubaab bi moo ñu tàggale mais benn lañu ndax koo gis nekk Sénégal rek am na maam Gambie waaw ñun ñi waa kokki lañ am na ay nit ñu jóge woon kokki dem foofu tour de famille bu jot kokki dañuy ñëw foofu di sëti Matar Ndumbe Diop kon ñun ak Gambie benn la tonton Cheikh yow ak Tata Fatou maa ngi leen di nuyu depuis Gambie am na maa ngi nuyuwaale sama benn xarit bu naan Aïssatou Gambien mi ngi nekk États-Unis d'accord mais projet bi moo la ko gën a comprendre moo la ko gën a bëgg moo la ko gën a xam kon Sénégal ci boppam ñoo war a xam li nga xam ne yàlla defal na leen ko ci jëmm ji di Seydina Ousmane Sonko parce que li ma jàpp moom mooy président Ousmane Sonko beneen dëkk bu mu dëkkoon bu du Sénégal dinañ ko téye nu ëpp ni ko Sénégal téye yàlla xam na ko parce que da nga koy xool bi mu demee Côte d'Ivoire da nga koy xool nan lañ ko fa doon def ñëpp di ko xintewoo pour gis ko pour am ko yow Sénégal yàlla may la ku mel nii ba pare nga di ko sàggane di seetaan ay nit yu tekkiwul dara ñu koy wax lu leen neex ñu di leen bàyyi noonu man ma bokk ci ñi jàpp ne dañ ko war a defal statut spécial ba nga xam ne sa bët bi xonq na rek ñu jàpp la dugal ci kaso bi ku ko loolu lañ war a def fii parce que li nu yàlla may lañ xamut barke alxuraanu karim président Ousmane Sonko sénégalais yi xamuñu ko ñu ci bëri jéem nañ leen koo xamal ba sonn mais ñu ci bëri xol bu bon moo leen jàpp ñaari li la jege doo ko xam mais bu fekkee xam nga ko ngay jàngat président Ousmane Sonko parce que ñun liñ ko toppee du neen de du ñu jaayil fanatigun danoo jaar fi ñu war a jaar xam li ñu war a xam ba yegsi mais lu néew liñ xam ci moom moo waral ñu engagé ba joxe suñ bakkan. mais gars yi nee nañ fan yi di muy sañse day dépenser énormément d'argent. mais sañse
sañse moom. parce que ñu ngi naan prix. yaram bee ko nangu nationalisation ngeen woote mais li muy dépensé ci solin bi et puis chaque jour bu génnee yére bu bees donc même opposition bi dañuy wax ne mën na solo mais mu yaxanal. dafa mel ni yaxanal. mais ñoom bu sañseewut seen poos sañseewul xaalisu Sénégal. ak jet privé bi. ndax man mii chaque jour lii ma sol nii léegi laa ko dugal kër ga sol ko. ñun ay dongoom yi topp ci ginnaawam rek fu ñuy génnee suñu kër bu ñuy duggaat ay mbuus la ñuy duggee wala xamuñu loolu bu ñëwee damaa ranger daal lii nii kenn xamul ñaata ñaw laa amagul ay jasneer ay lu ne première te yooyu yëpp dañ koy xotti jox nu ko 200 000 lay jar. loolu tamit mais bu ko neexee sol 1 million bu ci kaw bu ci tegoo muy 300. xam nga loolu dafa nekk ay débat yoo xam ne débat yu ñàkk fayda la. waaw parce que ñi koy débat mooy ñi nga xamante si nii dañ leen a joxoon ay ndombal tànk ci. nguur yi nga xam ne ñoo fi weesu woon ci ngay xam ne Sénégal ñi ko yoroon ndeke sérieux wuñu parce que débat bi wërta nekk ci ay sañse wërta nekk ci ab saak wërta nekk ci montre wërta nekk ci ay dàll débat bi ci li mu war a nekk mooy ndax liñ leen dénk ñi ngi koy doxal ndax plus de 1 an dañoo dégg benn scandale bu nguur gi def foofu la débat bi nekk mais saa bu demee ba nga xam ne opposition bii jàkkaarloog président Ousmane Sonko ci lii la ñuy wax mooy wane ne le président Ousmane Sonko jógee bu fi léegi parce que ñii mu jàkkaarloo amuñu ay argument amuñu vision buñ mën a doxal jaay ko sénégalais yi amuñu discours amuñu parcours bu baax moo waral ñu nekk ci débat yii parce que ci li ñu nekk moom mooy ay nit yoo xam ne amatuñu liggéey danoo dem ci ay seen YouTube ñu di leen fay par mois pour ñu fay def débat foofu nag boo fay def ay débat faaw seen YouTube bi da lay imposer pour ngay wax ay bal mu koy mën a miniaturer looloo ko waral da ngay dem nga xool seen YouTube yi ni dajaloo parce que da ngay wax bal vidéo bi viral ñu fay seen bi mu fay la nga wax débat sénégalais yi duñ ko seetaan seen bi du la fay da lay dàq jël keneen loolu moo tax ñu dajaloo fa mais ay sañse nu ci nit di sañse fii Sénégal nu ci nit di débat Sénégal rek ngay dem 24 heures sur 24 seen débat politique du doon loo xam ne njariña réew mi la mais ŋàññi nit lay doon di xool nu jabaram mel nu doomam mel lan la sañse lan la lekk loolu amalul njariñ sénégalais yi lan moo amal njariñ sénégalais yi mooy bi mu demee di wër Afrique lan la fa jëlee bi ñëwee fekk contrat yi ñu jaar lu ko lu jaaru yoon naka lañ ko négocier lan lañ ci gañewaat d'accord ndax bi ñu jëlee réew ba léegi ndax ñi ngi fay salaire yi ndax tabaski dafa jot prix yu yokk wala loolu mooy débat bi. d'accord mais débat bi du ay sañse. Lamine Daaro tegal sa baaraam ci tabaski bi dinaa ñëw foofu damay enchaîner ak yow parce que dafa am foo jugee. te suba dafa am ci lu ñu jëm muy délibération procès Azoura Fall ak Kairé 220. waaw je pense que rëbës nga jugee d'abord naka nga gisee Kairé. waaw Kairé na ma ko daan gisee rek nit koo xamante si nii day mbalak day kaf day reetaan boo demee bala ngaa wax ak moom. ma ngi lay kaf. Adama Fall nee na moo ko daal may cere. waaw laaj naa ko Kairé ma ne ko Adama Fall sànq bi may ñëw gis naa ne.